بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال أبدا، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، إمام الله المهدي المنتظر، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan ci yàlla jotaay bi yàlla na ko yàlla boole ci jotaay yi mu nangu. ki tax ñu daje fi muy Seydi Malick Thiaw ibnu Cheikh Abdullah, ñoo ngi ñaan suñu borom lu ñu ko ñaanal yàlla na ko yàlla ful sedd ci mbooleem ni islaam. di leen jottali nuyoo xalifa bi ak njabootam, di ñaan Baye Mouhamadul Amin yàlla na fi yàgg taam wér. damay wax ni jullit bu ne rawatina Laayeen bu ne fu mu jullee fu ne rek na doon farata ci ñun ñu koy ñaanal, ndax yen bi mu yen ñun ñëpp la ko yen, ñu war ko jàppale fi ci yen bi. kon yàlla na ko yàlla woyofalal. yaakaar am na, yal na yàlla gën a yokk yaakaar yi. ñaanal rakkam yi ko wër te yéene ko jàmm. kenn jiitu ca Baye Mam Libaas, kenn jiitu ca Imam Maxtaar. ñoom seen yéene mooy Baye Mouhamadul Amin am ndam ci yen bi, te it seen yéene mooy jàppale ko ci yen bi te ñu ngi ci. kon nag ñoom itam yàlla leen yàlla gën a jàppale. ñaanal nag suñuy mag jiital ci Seydi Thiaw Bayraan, Seyna Laay bu Cheikh Abdullah, ñu am ba njaboot gi yëpp. beral nag li ñu tudde xaas sama chef général Benjin, yàlla na fi yàgg taam wér. yàlla defal ko njaboot gi yëpp. ñun itam day farata ci ñun fu ñu toll ñuy ñaanal bay gi, ndax mag ñi ko dénk te liñ ko dénk diis lool, cofu ko fooye ko. kon nag yàlla na ko yàlla gën a dimbali. nuyu njaboot gi yëpp. beral nuyoo Baye Maodo mu baax mi, démbale ni mu ko waxee loolu doy na. bu ma ñëwoon ci moom it kaddu yooyu rek lay jaaral. day ko gore di ambassadeuru l'islam fu ne moom fa ca tarafetaw. yàlla na nga fi yàgg taam wér. maa ngi ànd ak sama doom muy Ibrahima Xalilullahi mu sama baay Mbay Saar, di ko baax ku am taxawaay moom itam teewal fi njaboot gi yëpp. Jibril léegi la ma woo ndax dafa am ci lu mu ne. ñu teewal fi njaboot gi yëpp, ndax damay wax ne fu kenn teew ñëpp la fa teewal. ñaanal nag suñu imaam tekk ci loxo Babacar, di la gërëm di la sant. yaa ñu topp ci sa ginnaaw ñëpp, taxawaay bi rafet lool. jërëjëf Njaga, yal na la yàlla fay mboolem ko fi teew. ñaanal Daawda mi nga xam ni taxawaayam rafet na démb ak tey ak suba. am taxawaay boo xam ni dignement la ko taxawee ci groupement central. macha allah, yàlla na sa yenn woyof. di ñaanal nag waa Bargny gépp, ndax xale yi toog seeni waajur a ngi fi toog. ñoo leen jiitu woon it ci tool bi. daanaka lii bu melee nii ñoom la. kon nag ñu ngi sant mag ñëpp ci seen taxawaay. ca waajur ya ba tey yëf yaa ngi yokku. kon mag ñëpp du ma tudd tur
waaye suñu xol sedd ndax xam nañ li xew beral nuyoo nag atumaan ndax ñun ñoo ko dénkoon Malick mu yor ko yor bu rafet ba macha allah kon atu jaajëf ñaanal jigéen ñi toog gërëm leen sant leen ci seen taxawaay waaye beral nuyoo Ibnu Malick jërëjëf doom lañu sët lañu taxawaay rafet yal na leen yàlla gën a dëgëral beral nuyoo nag ak ziyaar ñaan sax laa koy def jëm ci maam Seydi Ibnu Malick wala maam Seydi Ibnu Serigne Cheikh doom jërëjëf taxawaay bi rafet na wa xalafa min ba'dihim xalfun ndax ñi adaa'u salaat wa taba'u shahwaat waaye fa xalafa min ba'dihim xalfun warisul kitaab ndono li rafet na sa bàyyi lii rek la bëggoon kenn mënul fàtte Malick te kenn du ko fàtte te mën naa ci bind téere boo defee nag boo dee doom nga taxawaay bi ñu lay suivre mu rafet lool dañu lay ñaanal ndax nga mën a teer uufal say rakk Cheikh Mbacke ak ñi ci des macha allah mu rafet lool di gërëm sa yaay ñoom ak njaboot gi yëpp ak mboolem ki fi teew xam naa waxtu wi dafa gàtt ginnaaw bi ma ñaanalee ñi ma àndal bàyyi ko Cambérène nga xam ne fu ma jëm ñu ànd ak ñun ñoo ngi leen di ñaanal jërëjëf Anta yal na la yàlla fay Anta lay suñu rakk ju baax ji jërëjëf yal na la yàlla fay Seyna jaageen jëf xam nga dama bëgg Daouda ñu sant yàlla géew yi léeg-léeg ñun bu nuy wax ñàkkul sax mu am ku mu gêné waaye dama jàpp ni jataay bi clinique la ku fi ñëw boo baaxoon da nga war a yokk baax su manqué nga war a mën a defal du jataayu fo ndax sikar mook jaayu ban moo gën xale yéen lay laaj sikar ak jaayu bu gën boole kaak jaayu nag day gën a ok ndax sikar ànd naak fo ndax sikkar ànd naak li ñuy tuddee sinap ndax sikkar ànd naak wax ak a jëw gis ngeen lii ñu leen di wax mooy seen njariñ gi nga mag ñiy toog te jur leen li ñuy wax ko mu ci naqari bu ëllëgee yéen seeni doom bu toogee bu ñu defee lu ñu warul def daf leen di naqari kon yéen la ñuy liggéeyal ndax réseau yi dafa sensible képp koo xam ni yaa ngi toog ci jataay yi ñu ngi lay seetaan en direct te ñi lay seetaan ñëpp yemuñu boo demee bitim réew dañu am jot dañu koy seetaan lu fa sikk rek dafay metti moo tax jataay yi bu amee nañuy defaraat comportement yi te ñuy waxtaan te bañ a jeyante te yàlla tax moo tax ma jiital ne nanu sant yàlla te itam ñun itam ci baatu xalifa bi ñu ngi leen di wax jërëjëf ndax lu ñu fi def moom lañ ko defal waaye ñun ñii ngeen ko defal ndax Malick sama baay mënu ko dénkoon
ñëw naa maag bay ngeen ba tay fii ndax moom Malick am war ma ci ñun sagal nu suturaal na kon teraanga bu ngeen ko defal ak ñun ngeen ko defal kon ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi ngeen am ci Malick waaye ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi ngeen am ci suñu doom ji maam Sey ndax nag seetaanu leen ko ndax ñu ngi suivre leen boo gisee may insister ci sant yàlla du sama thème mais introduction la ndax damay analyser ku nu xefeet ci salal yàlla la neex la dégg ku nu xefeet ci salal yàlla la neex Omar laay jërëjëf Omar ku fi ñëw fii it yàlla la neex ñaata nit ñoo fekkewul tey waxuma ñàkk fekke mais ña nga ca armée bi am ñu ko tal kon ñun bu nu yàlla suturaalee ñu sol sunuy weex yii ñëw diine dajalu te am na ñeneen ñu daje ëpp mbooloo mi te diine nekku fa bu nu yàlla mayee lii ñun du nu war di wax yàlla jërëjëf waaye baatu alhamdu jaamu yàlla bu rëy ñëw na ci alquran ay yoon 15 fois yoo xam ni xamdu bu nekk ak la mu ëmb yonent yi jiitu ci di sant yàlla alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab alhamdulillahi lahu ma fi samawat alhamdulillahi fatiri samawat wa axiru dawahum an alhamdulillahi rabbil alamin wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz walada xoolal rek waxaalaa mooy ca Daawud ak Suleymaan waxaalaa alhamdulillahi alladi faddalana qul alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi qul alhamdulillahi sanuriikum ayatihi wa qul alhamdulillah bal aksaruhum laa ya'lamuun wa qul alhamdulillah bal aksaruhum laa ya'qiluun qul alhamdulillah ay wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin nga dañ fale mu ne fat muxlisiina lahu diin alhamdulillah mu ñëwaat fa lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ard bi ñuy julli léegi Babacar jiite bi mu rukkee ba siggi bu ne rabbana walaka am ne allahuma rabbana wa lakal hamdu allahuma rabbana wa lakal hamdu yàlla yow rek yaa ko yeyoo kon ñun dañu war a sant te nit defaluñu ñun lu nu yàlla defal teraanga bu la nit defal lu mu rëy yàlla caan te yàlla moo ne ci kaw nag moo yooyoo cant gi moo tax baatu cant dafa doon jaamu yàlla gi nga soo seetloo mag ñi dañ naan alhamdu mbooleem xaaji cant yi di ñeent lu ñu wax ñu ni lillaahi waaw parce que yàlla ci boppam valeuru cant la xam ba sant boppam may leen ma tuuti yéen daf leen ni tuuti dafa xam valeuru cant ba sant boppam ndax lan dafa def li mu fi def xam ni kenn mënu mu taxaw bàkku sant boppam albatikuwaat rëdd ñaari rëdd ne bii ku ci jaar ma ni la merci bii ku ci jaarul ma duma la ñu jaar ci yàlla yoon wu yàlla gërëm ñoo xoolal ñooñu la yàlla wax merci beneen bi ci des ñun ñu am reconnaissance ci ku nite laa wax ndax ñu ngi santante mooy ñeenteel bi ñun ñu ngi santante ci suñu biir daaw da jël na kàddu sant ñëpp Omar lay jël kàddu sant ñëpp loolu entre nous la
mais cant gi wér mooy sunu digganteeg sunu borom sunu digganteeg sunu borom bu wérul sunu cantante dara du ci wér kon faw ñun ñu am courage te gis ngeen fonk gu yàlla sax fonk cant da ngay gis ba mu teralee yonent yi Suleymaan ak la mu ko jox dafa ne haada min fadli rabbi li yabluwani a ashkuru am akfur c'est lii rek xala mu nga naan teraanga ji parce que Suleymaan buur la yonent la ñëpp déggal ko nag ndax xam-xam la mu mel ni dañ ko ne waaw yow sa teraanga ji mu ne lii day teraanga ju ma yàlla defal la daf ma koy nattoo ndax dinaa ko wax jaajëf wala déet bu kenn way ba digg ma way in ta'uddu ñu ne waxam teraanga yi borom bi wareef la ci jaam bi mun naa la jaajëf borom bi bàyyi Maodo fan laa ko teg mu ne amal nga mbindeefi yàlla lay wax rabbul ibaadi borom bi teral nga leen fu ñu ne alimu yaa di borom bi ko du del ànd ak man déglul bu baax sa xéewal yaa nu wër fii kulli hiinin sun làmmiñ yi lottana ci kañ la yaa di borom bi sun làmmiñ yi lottana yow lay waxal tàggatal sa cër yi ñu tàmm jaamu borom bi looloo di canta ndax cër yi miin borom bi nañ koy déglu attentivement Seyna dama ni tàggatal sa cër yi ñu tàmm jaamu borom bi looloo di canta ndax cër yi miin borom bi xalaatal yow mi wax ndax am na ku bëgg a wax te mënu la wax kon xalaatal yow mi wax ci waa ji tele wax nga tudda yàlla di wax ilaahi yaa di borom bi gaa yi nanu xool xéewal yi samaawu yeeg suuf si weer weeg jantam bi biddeew yi géej yi xéewal la jëm ci jaam lii lépp ñun la ko yàlla defal seetal lii rek Daawda mu ne njaa àlla yi njanaaw yi meññeteef yi ci dundi lépp di xéewal minallahi jëm ci jàmm ganaar yeeg xar yi tool yi pitax yi ñu ngi koy jëfandikoo te ay ruu lañu yor waaye yàlla def na ko tere la imaam lan noonu war ñun xam ngeen lu ñu war jaajëf juddul dog moo war faw wa ci jàmm bi booleeg di sant xam ni manoo borom bi ci xale yi ngi may dëgg yéen a ngi may dëgg ñeent moo composé nit jërëjëf ñeent moo composé nit yaram xol xel ruux ñeent moo composé nit bay Maodo yaram xel xol ruux
te ñoom ñëpp dañu soxla dund. yaram dundam mooy lekk gu teey, naan gu teey, jabar ju baax ju teey, dëkkuwaay bu sell day dundal yaram. sens contraire bi mu détruire yaram mu yàqu. xol wala xel li koy dundal mooy xam-xam ak xalaat yàlla, waaye xol li koy dundal mooy bëgg yàlla. sëy naa yaa ngi dégg, bëgg yàlla mooy dundal xol. léegi nag liy dundal ru ñett yële bu ñu dundee rek roo dund. ndax ruu bu génnee ci nit xel dee, xol dee, yaram dee. kon sunu xol bii gis ngeen, nañu am courage. ki fa yooyu dëkk kenn la mooy yàlla. keneen koo fa dugal taddu yàlla nax nga sa bopp, waaye koo fa dugal te yàlla tax mën na fa toog. moo tax ma ni joxol sa xol bi rabbul jalilu borom bi, foofa di néegam te moo ko yelloo borom bi. bu leen ko bokkaale, bëggul loolu ci jàmm bi, wéetal ko jëlee jébbal ko moo di borom. gars yi bu leen bokkaale yàlla, yàlla bëgg ko de. awaay bu leen ko bokkaale, bëggul loolu ci jàmm bi, wéetal ko jëlee jébbal ko moo di borom bi. ñun lu nu war nan wóolu bàyyi laay mi yàlla yónni ci jàmm bi, mooy royukaay bi, moo xam na ni sante borom. déglu leen ko. nan wóolu bàyyi laay mi yàlla yónni ci jàmm yi, mooy royukaay bi, moo xam na ni sante borom. sama dundam gépp cant la, bàyyi laay dundam gépp cant la. moo tax mu naan borom bi ana abdun shakurun rabbi yaay borom. kon nanu tuub toroxlu ci moom, bañ a beew du yella ci moom. te kenn du moom jabaaru moo di toroxlu ci moom, bañ a beew du yella ci moom. te kenn du moom jabaaru moo di yaa rabbana nanu jëf yaakaar yërmande, te ragal ko ndax fanu ci riba ak gafamo, fekk wees na fa. waaye waxuma leen woon léegi di wax baat bi boole ka ak jaayu dara dàqu, waxuma leen ko woon góor ñi. waaye nanu jëf yaakaar yërmande, te ragal ko ndax fanu ci riba ak gàccamoo, fekk
يا الله يا الله إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده كن وعلى الله فليتوكل المؤمنون لم يكن شيئا مذكورا قل فلنكن إن خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل من إما شاكرا وإما كفر كوكو موهيكا وخلنكم وجوه يومئذ ناعمة وجوه يومئذ خاشعة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة من أفلا ينظرون سكر باغي فوف أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت تين وإلى السماء كيف رفعت سجل وإلى الجبال كيف وإلى الأرض كيف سطحت فوف نك من جاكارلوك يونت بي نيك فا ذكر إنما أنت مذكر لان لست عليه بمسيطر إلا من تولى وكفر فيؤذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا كوكو مويكان gaay bu ma doon utal tey ngont li tem
mooy in yansurkumullahu fala ghaliba lakum ndax aywa mu ne ndax ku yàlla dimbali ndax mun nañ laa toroxal munul nekk de waaye ku mu toroxal ndax mën nañ la teral déglu leen ku bëgg a jariñu déglul nga ñi xam yàlla bu ñu tuddee yàlla ñetti xawfu yi day taxaw ci seen wet dafa am lu ñu tuddee alxawfu ak alxasya ak alwëjël bu ñu jullee timis ñu indil la convocation police ba moytu doone la wala déet loolu mooy xawf yaxaafuuna suu al xisaab la yàlla wax ragal googu nag moo nu yóbbu ba ñun loo jaamu yàlla xamoo looy fekki ëllëg kenn xamul lu muy fekki ëllëg yawmal xiyaam kon xawfu boobu nañ ciy bàyyi xel fii ci palaat yii parce que muy man ak ko fi toog kenn mënul garanti sa bopp li des ci timis yi kon nanu ragal beneen ragal bi nag mooy xasya kooku ñi xam dëgg boroom xam-xam yi ñoo fa tooge innama yaxsha allah min ibadihi al ulama parce que ku xam yàlla dëgg fu ñu ko tudde nga yëngu beneen xaw fi bi nag moo gën a tër moo gën a tar loolu moom am na ñoo xam ne bu ñu toogoon ci suñu géew yi dañuy xëm ndax mënuñu fekke fu ñuy tudde yàlla am ñuy foofu mooy innamal mu'minuna alladhina idha dhukira allah wajilat qulubuhum fu ñu dégg baatu yàlla rek seen cër yépp yi dimension boobu nag man laa yéene sama bopp yéene leen ko kon bu ñu nee baatu ndimbal dañu ci war a yëg ni kenn yorul ndimbal ku dul yàlla gis ngeen lim bu bari taxul nga am ndimbal maa la ko wax ngànnaay yu bari taxul nga am ndimbal ndax boo demee ci Badr 313 ñu jàkkaarloog 1000 personnes junne yi nit ndémalal yàlla fekk leen fa ñu gañ kon mbir mi nekkul ci quantité nekkul ci doole joo yor moo xam arme la say naa ñan gis nga boo àndeek yàlla yi ànd yàlla ànd ak yow bu yàlla àndeek yow te day am lu tax yàlla ànd ak yow gis nga bu boobaa bu adduna bépp dajale seen force duñ la mënal dara bu la yàlla wanee ginnaaw adduna bépp dajale armée yi fi ne yàlla wan la ginnaaw ñu ñëw ngir jàppale la Ibrahima dama ne xoolal duñ la xoolal doo sax yëngu doo yëngu laa wax kon ndimmal yàllaa ko yor jullit day wéeru ci sabab yi sukkandiku ci bu ñu nee sukkandiku waxin la mooy du wéeru ci sabab yi du ci wéeru rek xolal outil la walla yoon la wu muy jaar pour am li mu war a am boo jaaree ci yoon wi nag da ngay wéeru ci yàlla jël sa xol jox ko yàlla bu boobaa mu jural le résultat mais boo yemee ci rek lii fii mooy yoon wi jaar naa fi rek yem ci génn ci yàlla da ngay daan xale bi dafa brillant ci xam-xam mooy xel mi yàlla da ko ubbi mu dëgmal examen génn góor ne ko doom na ngeen dimbali ko yàlla
baat ba mu ko jox te bàyyi leen ci xel baat bu yéeme la mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in xoolal boo jaaxlee ba jaaxle rek wax ko mu ne ko doom dee leen ko wax xale bi nag comme que dafa këru mbooleem lu mu jàngoon ñu ñëw ci examen mu ne boo jaru ko mu ne jaru ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jaru ko ndax lépp ngi ci sama bopp wallahi lazim dañu indi feuille vierge yi rek xel mi muuru xamatul dara résultat yi jot mu échec mu dem ca góor gi nekk doom bul naagu ndax loo xam yàlla la ko xamal gis nga foofu ngay xalaatee caabi ji moo ko yor bu ko tijjee nga xam bu ko tëjee dootoo xam tus kon wéerul ci yàlla examen ba ñëwaat xale bi bu ñu ko joxee fooy la mu jëtal dafa bind ne iyyaka na'budu ya rabbi wa iyyaka nasta'in mu jël majeur mu nga ca kaw comme gaañi sunu borom daf nu bàyyiloo xel damay daw ndax waxtu ndax doon bëgguñu si kaw fii mooy baar bi daf nu bàyyiloo xel nañu yéen doomu aadama yéen benn noon ngeen am diw sama noon la moytu ko ñun benn noon la ñu am noon boobu mooy iblis na ci ñëpp bàyyi xel benn noon Dawda la ñu am noon boobu mooy iblis nag dafa am ay xarit ci nit ñi am ay xarit ci jinne yi dëgg la léegi yow gàccee ngi yem nga jël iblis def ko xarit du sunu cër parce que fa mu la jëmee baaxul parce que àjjana ni mu yaatoo nga sàggan ba amoo fa place kooku lu yéem iblis mii nag doole ji mu am day def jeexital ci xol yi dinu jax-jaxi day fekk lu rafet mu solal ko mbubb mu ñaaw fekk lu ñaaw mu solal ko mbubb mu rafet yàq sa njort allahu akbar iblis mii pour ngeen xam dooleem yéen ñëpp xam ngeen ni moo fekkoon maam Adama ca àjjana ak maam Awa mu fexe ba génne leen maam Adama baalu na yàlla pourtant baalu na yàlla ndeysaan baalu na yàlla fa talaqa Adamu min rabbihi kalimaat waaye fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim yàlla nee na ko baal naa la mais teewul yàlla sanctionné na ko parce que mënoon na ko fa bàyyi baal ba pare bàyyi ko fa mais da ko baal ba pare ne ko génnal sama àjjana maam Adama ngi dem ànd ak soxnaam ne nii jàkkaarloog iblis naan kan d'accord fexe nga ba ma génn mais dinaa dellu si waat te bu muy ñëwaat àjjana mbooloo mu bari lay àndal iblis ne ko xoolal pexe moo mën a def fii du ngeen ci duggaat ak mbooloo moo mën a àndal dinaa fexe ba du ngeen ci dugg déglu bu baax Adama taxaw na moom la yàlla naan xaala araaytaka hada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyama la axtanikanna zuriyatahu illa qalilan iblis nee na dinaa fexe ba kuréel bu tuuti ñooy dugg àjjana kuréel bu tuuti mais ñun kuréel bu tuuti boobu ak lu mu tuuti nañu fexe ba bokk ci nañu fexe ba bokk ci kuréel bu tuuti boobu sunu borom tontu nag iblis ne que inna ibadi laysa laka alayhim sultaan am naa gaa ñoo xam ne amoo ci ñoom yoon mënuloo leen dara nañu fexe ba bokk ci gaa ñooñu mbokk yi lii moo tax nag yàlla yónni ay yonentam pour ñu jàkkaarloog iblis ay pexeem ñu naturaliser ko loolu moo tax yonent yi ñëw de léegi laaj bi may laaj mooy ndax nit moom kese mën na jàkkaarloog iblis nit yow kese ndax mën nga jàkkaarloog iblis tontu bi mooy lan nee leen ma déedéet waa Bargny
nii mënul nekk mais nag yàlla daf nu garanti daf nu jox daf nu nokkiloo xam nga mooy lan yàlla sunu boroom dafa ni xool ak li Iblis wax yëpp mu ni in yansurkumullahu falaa ghaaliba lakum na leen doy mu ni man ku ma dimbali kenn mënu lu la daal Iblis lu mu bari doole ku ma dimbali mënu ca daal ndimbal li nag ci la maamu Malick Thiam bàyyi laay Seydina Limaam ci la taxaw nag ndimbal li laa wax de défier tubaab yi défier ay soppe ndax dañu tiitoon défier ay noonu ginnaaw bi mu ne aajuboo daayi laay parce que baat boobu ci ñun bu ñu amee ci bett rek baat boobu la jiboo daayi la yaa ma'shar al insi wal jinni inni rasulullah bàyyi lay wax baat bi ñëpp taxaw bàyyi lay ni tubaab yi nasaraan ak ñamu àndaloon di ay noon xoolal mu ni leen mënu leen ci man dara woote bi day dem kenn mënu ko téye pexe bu ngeen mën a am xoolal damay dund ak yéen ak woote bi di jubal jaam yi di leen wan ko yàlla xoolal su ñu demee sax ba woote bi man ma war a dem sama doom jii di Seydina Issa mooy àggale yoon wi la ilaha illallah tubaab ji taxaw fexe bu ne def nañ ko bàyyi laay monsieur le maire pexe bu nekk def nañ ko bàyyi laay fii ci Sénégal la amee loo xalaat ci lu bon pour gàllankoor oto bi def nañ ko waaye dañu dem ba mujjee échec li ci gën a yéem xaju fi ndax ba mu ne ñetti at ñetti fan ñetti weer ñetti at ya mat ci la lii xewe ñetti weer ya mooy ngejj ga ñetti fan yi mooy ngejj ga ñetti weer yi di gore ba mu ñëwee place de l'indépendance ñu àttekat boolekaat Ablaye Diallo pour mu dem déggoo libaas ñam dañu noon wir da ak si kër dina fay ca saw ba ndax li ma moo woon tam nga war gaa di joo bàyyi lay taxaw ñu dugg ci baan gaa bato bi defoon na di las ni ba bato koy dékki la sa nga bay tàggu jàng la xol yeey fuur ñi gëm ñu ngi jooy mu ni rongo yeddi tuuru bu doon wurul si di marjaan ginnaaw jooyoo waaw pour ngeen xam ne bàyyi laay lu yàlla bind moo ko gëm ba mu des nit ak jinne ñoo koy werante keroog la géej sàmba abas yëngu woon na bàyyi laay la seen pexe jeex lan moo xew say naa mu ne keroog la géej sàmba arasi yëngu wóor na bàyyi la seen pexe jeex te gaaya laay gërëñee fa biir te xoolal li ci gën a yéem déglu leen dama ne en may ma seeni nopp xoolal bàyyi laaye ngay dalal mag ña
ma nga naan bu ngeen noppee gis maawu gaal gi yàlla yónni ma loolu du defi ah imam bu ngeen noppee gis maawu gaal gi yàlla yónni ma moo tax mu ni ba gaal ga rëñee fa biir la nu gëm jaloore ba kongo del jéeg wéer wéer ñoo ko dégg yéen ñi may seetaan ci réseau yi ak fu ngeen mën a ne mani bàyyi laay sax na gore ñetti weer na mu leen ko waxe woon moo ko waxoon de ñetti at ñetti fan ñetti weer moo ko waxoon de atumaan déglu ma waaw Daawda nasaraan ya dem ak seen force yi ñu amoon dem ba échec ñu am reconnaissance ne échec nañu ñu ñëw nag waxtaan ak Baay Laay lu yaatu la neexal ko teral ko waa kon loo fay dégg in yansurkumullah wax leen ma in yansurkumullah et góor ñi wax leen in yansurkumullah ku yàlla dimbali kenn manu laa torox waaw boo àndeek mbër mu dem bëri ji daan bu kenn werantewul yow lu la war et lan noonu war ñoon kon xayartu Madina Baay ku dem ilayi na muy jaayo ndam li ñaar la fii ci àdduna ku fekkee woon woote ba na mu tàmbalee fi mu teere nga xam ni Baay Laay am na ndam wala déet dama ni ku fekkee woote ba muy door Baay Laay kese ak li ko wër ñu naan du dem tey ñu dem ba kenn xajatu fi ah jinjoom ñu dem ba bu aji boo ñëwee ñun ñëpp ñu am fierté dañu daan sànni xeer ba tey gaa yaa ngi wax waaye tey dafa mel ni seen wax jooju day gën a yokk taal bi am ndeet ba tey gaa yaa ngi wax xolal ndekete wax ju ñu wax ñun ñu ngi gën a yokk suñu ngëm on est fier ci gëm Seydina Limaamu ak ma neex waxu imam Maxtaar ba imam Maxtaar imam Baay Laay leen gëm de ñun Baay Laay leen gëm de ndax na mu koy wax sax dafa neex gaañ yi ndam li fii la waaye mën nañoo xajamal ndam li en ñi la nuyoo bàyyi leen nuyoo bi en déglu ma sëy na waa bari man nag am naa laaj bu may laaj ci lébu yi ndax ku ci am loola naqari booy jooy woy ma yaay ndooyoo waaw ñëpp ndooy la ñu sant mën naa loolu daw na ah ma yaay booy ndooy jëkkëy mooma jaaxal waaw sëy naa dama ni ndam li mën nañ ko xajamal bu ñu bëggee ndam li ñu li nu Baay Laay digle nañ ci ne loolu mooy régime bi lu mu nu tere ñu bàyyi ko gis nga bu ñu nekkee ci loolu bu yombal xiyam moo dàq
ila yi naay fii ba nuy see xataabal janook maam loolu mooy ndam lu mu jëli sëy naa ila yi naay fii ba nuy see xataabal janook maam mu ne Firdawsi kontaan ngir ñu ñuy bëggee yaari leer bu ngeen yeboo maare am ngeen bëri fa diiwaan bu ngeen yeboo maare am ngeen bëri fa diiwaan ku bëgg a fekkal taabal ja nga xam ni Baay Laay day toog Seydina Isa toog njaboot gi toog yonent yi toog ku ko bëgg a fekk nii rek la ku ko bëgg a fekk déglu ma de bëgg ngeen ko fekk wala déet waaw déglu leen ku ko bëgg a fekk règle bi lii la laa taamunu makrallah bu kenn naagu bu leen wóolu pexem yàlla Baay Laay nee na wóolu pexem yàlla ku nar a perte lay dal teel loolu benn gëm naa limaamu rek doyul da ngay jëf ma dem ñaareel bi jaamu leen yàlla bu ñu naxante nañu jaamu yàlla jaamu leen yàlla mag ak xale ci yam góor ak jigéen ci yam nañu jaamu yàlla képp kuy wax ak yéen ndax soxla li ci seeni poos pour mu ñëw ci poosam ba du leen wax ragal leen yàlla jaamu leen yàlla bàyyi leen ko kon jaamu leen yàlla du ngeen ci yam sëy na yàlla tax na sell te yàlla tax waaw gars yi beneen bi ci sax te ñu bëggante koo bëgg doo ko lor gars yi nañu bëggante mooy sunu doole mooy tax Bargny lu ñu songo ñu dem loolu mooy cosaanal mag ñi ñun ñoo ëppoon mag ñi waaye mag ñi seenu bennoo ak booloo moo taxoon lu ñu songo mu dem tey ak quantité bi ñu yor xoolal noonu moytu détail te bëggante rek te yàlla tax cër bu waaye yor nañ ka nangul cër ba yàlla na la yàlla fay ajaa jërëjëf gars yi fu ma toll bëggante laa wax de te ñu dimbalante du alal kese mbaax koo xam ni lii bu ko defee baax xoolal dimbali ko ci wa taawanu alal birri wa taqwa nañu dénkante ragal yàlla allahu akbar gis nga maa ngi tëj sama wax ñu si kar man maa doon wax ak sama bopp Pape Diop waykat léeg-léeg dina def noonu Ibou ma bind ba bare wax ak sama bopp mais dama ci jublu yow itam nga gis ci sa bopp dama ne bi bismillahi ma dooraat di kañ loo bëgg ñu déglu ko attentivement borom jaam yi moom rek kayalloo di kañ wax leen ma waa Bargny tontu leen ma kan moo yelloo di kañ kan la bi bismillahi borom jaam ñi moom rek kayalloo di kañ nañ kañ buur bi wéetal ko jëmu di gërëm na meelam gi mooy wéy ba faw jar na xam billaahi ku échec fii rek yàqu nga adduna ak àllaaxira na meelam gi mooy wéy ba faw jar na xam kookoy kan jabbaaru demal jabbaaru qahaaru xafaaru gafuur kabirun xabirun sakurun ay raa la borom la waxkat bi dajale jabbaaru mu teg
qahaaru gafaaru gafuur kabirun xabirun shakurun sabuur mu teg lan samiun waaw basirun waaw gisam gi la booleeg man nga nax ñëpp ba mu des ki mu teg lan foofu nag foofu man laa daanoo sun noflaay ci dunya nan di si kar di sabba yaakaar ku bëgg noflaay ci adduna doona larab yàlla lar mooy nangul ne yàlla mooy sa buur mooy sa sanga nga doon ab jaam ku bëgg noflaay nangul ne yàlla mooy sa buur su noflaay ci dunya nan doon di si kar di sabba yaakaar mu teg lan su may seetlu dunya dama yéen ci moom te xam ni waraakoon na buy nax ñu ni mu teg lan li ma dal ñëpp la dal dama lott jaaxle waaw nga teggi bàkkaar yuuri man day dama fees del ku set ci bàkkaar nag yaa xam waaye yàlla teggil ma bàkkaar yu diis yi ci man bu dul yow yàlla waaw ku xam te ñëpp man maa fi gën yaa jël yéen ñëpp yéen a ngi naan dama baax kenn xamuma ko dul yàlla mu teg lan yéen ñi naan dama baax seen njortaama tiital waaw ka xam bi yelloo ngërëm mu teg lan maa ngay négocier nag maa nga neen yàlla toggul seet waaw ñu wax jëm ci ma dañu umpale mbóot yu ñaaw sa ñàkk wala déet da ngeen ma ni dama baax ma ni yàlla bul seet loolu ñu wax ci man xam naa sama bopp te ñoom xamuñu ma ñoom dañoo umpale mbuut yu ñaaw yi ci man mu teg lan yàlla sagal leen ci waaw ci man sa ñàkk wala déet comme que nee nañ dama baax yàlla bul tas seen yaakaar mu teg lan waaw ma dellu yaa waaw nga baal tabi ñoom mu teg lan gaa yi nañ leen nam ma xol yi ci baatu di si kar la ilaha illallah nañ leen nam ma xol yi ci baatu jëli di wax la ilaha illallah waaw ci si kar di waaw mu gis ay mayam bu sellul doo gis say may mu teg lan xol di nooy ëmb waaw mu yëg kenn du ko mën a téye mu teg lan mu gis adduna ak li ci biir waaw moo koska nam ma bu demee ba def jeexital ci yow adduna dootoo ci gis dara dajeeg yàlla rek nga yàkkamti mu teg lan raaka wa min raqa raaka wa zaaqa billahi wa min zaaqa mu teg lan ñi ci tànk bi kañ leen laa ilaha illallah
kañ leen laa ilaha wàccal micro bi kañ leen laa ilaha la ilaha illallah waa bar ñi waxaat leen kañ leen laa ilaha kañ leen laa ilaha waxaat leen ma ko waa bar ñi kañ leen laa ilaha waaw